doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. tënk mu gaaw dafa am quelques activistes yu ma dégg depuis ba Sonko nominé 5 personnes yi ñu ni 5 personnes pour ñu jël seen fiche de parrainage pour candidater leen ñoom la Pastef candidaté bon ci bi Birame Souleye ak Bassirou lay mujjee parce que dafa am ay activistes yoo xamante ne dañu commencé wax gis naa kenn ku jigéen kuy naan man Guy Marius Sagna lay parrainé di expliquer di ratat di dem am koo xamante ni commencé na bind ay kii gis naa ñu koy tontu sax muy bind naan ñaar ñi wóolu naa leen ñii wóoluma leen nekk ci ay diversion équipe bu taxawee day am entraîneur am un président de club kenn dañuy topp mooy président Ousmane Sonko nëgal ma ñëw ci 5 personnes yi étape par étape. Guy Marius Sagna ñëpp xam na ni Guy Marius Sagna avant dara di xew ba muy wax waxi Pastef ñëpp xamoon na ni xarañam ak ni mu mënee reyante ci sénégalais lambda bi surtout ñi dëkk ci àll bi boo xoolee assemblée bu taxawee ñi teg ci àll bi rek lay kaasal ñi sonn rek lay kaasal ba pare gis nañ ko mook président Ousmane Sonko bi mu mettee dëgg ñi mu ko langaamoo xam na ni c'est une personne digne kooku bu ko Sonko mandaté président Sonko ni ko ci candidat yi ngay bokk on n'en discute pas. Numéro 2 ma ñëw ci le porte-parole El Malick ñëpp xam na ne mooy nopp Pastef di laminu Pastef ndax moom la Sonko nommé président Ousmane Sonko nommé porte-parole te gis nañu li mu mel ci président Ousmane Sonko kooku li koy détourné yombul te président Ousmane Sonko xam na li mu yor kurbam bi mu yor nekk ci ñoom amul kenn ku ko ci mës a trahir ak kenn ku ko ci mës a désobéir ñi ko trahir ñëpp mooy ñi ñëwoon waliyaan si lan koy waxee xaw ma demaat noonu seen yoon donc foofu aussi ñu tey c'est un homme de confiance Abbas Fall man xaw ma ko bu baax je le connais pas Abbas Fall mais vu que même perte na liggéeyam perte place am mairie lépp ndax lan Pastef ku ko gis xam ne c'est quelqu'un de radical président Ousmane Sonko bi dem ba choisir ko xam na tax mu choisir ko bu dee président Ousmane Sonko la ñuy topp la ñuy déglu bu leen déglu keneen concentré wu leen ci moom ci ñaar ñi ma mujjee nag parce que ma séq ak ñoom Bassirou Diomaye laay ñëw commission sportive bu Pastef mouvement des cadres commission sportive ba ñuy nommé président bi amoon na benn altercation bu ndaw suñu biir ñun ñëpp parce que y a des gens de personnalité de caractère et radical yu fa nekk yu am objectif pour Sénégal jëm kaw ba romb dëkk yëpp xawoon na tàng trop mais moom moo nekkoon période boobu président commission sportive bi non mouvement des cadres moo nekkoon président responsable mouvement des cadres boobu Sonko defu ko secrétaire général mais bi mu ñëwee intervenir fekkee jour élection bi ñun suñu biir président mu déglu xool affaire bi ni mu demee dafa am nu mu réagiré réaction bu dëgër man it boobu xam naa nu ma waxee wax bu metti ci biir ci groupe bi gars yi xam nañ ma bu baax ñun ñëpp xamante ne noonu on se connaît y a des battantes je vais citer même le nom de Mariama Dieng bi nekk France gis ngeen manifestation yi am France yëpp c'est elle qui prend le micro yëpp ba léegi bàyyiwul ma ngay wër France depuis combien d'années combien de mois te mi ngi doomam ak lépp ay Sayande et d'autres il faut me citer rek parce que ñoom ay jigéen lañu ñu ngi woon ci groupe bi ñëpp et y a d'autres au Sénégal partout mais boobu dafa tàng trop mais Bassirou Diomaye dafa am nu mu réagiré ba mu réagiré wax après on a discuté ba ñu paree wax nañu message man ak moom message mu tontu mu répondre ma xam ne c'est un responsable dëgg kilifa dëgg moo tontu Bassirou Diomaye li muy wax ak en privé lay wax en public c'est un monsieur bu ko Sonko mandaté pour mu nekk candidat c'est un homme de confiance il va jamais trahir jamais xalaatu ko sax